dama ne génnal ci biti laa la wax. booy génnal ci biti. père ak weer bu sell bi ñu nekk nii père dimbali ma. xoolal bul ma sonal. père xam nga ku ñambale yaa ma gën a xam. dama ni ñambale sama liggéey laa nekk te lii nii xam nga nu mu demee mais dama lay yërëm sama borom xol bu naay. dama ni yow ñambale woo boo ñambale woon dëgg dama ni bul ma sonal. père bu topp sa xol. man ci ordre man aw ma xol man aw ma xol man xolu kaw et puis sax dinaa la wax dara man dama fi ne naan ay toilettes sax di koy rafetal douche laay wax douche bi doo si dugg. doo si dugg. booy ak weer bi sell bi ñu nekk nii père weeru koor bi dimbali ma ta yàlla tax. dama ni baalewu ma yërmandewu ma dimbalewu ma parce que bi ngeen ma jekkoo dimbalewu leen ma man tamit bu ma leen jekkoo du ma leen dimbali xam nga lan la booy puubal ci mbedd mi. aw ma kër gooy puubee. et puis yow nii nga doy nii sax say puub noonu lay doy génn tamit. benn dama ni gënal tamit laa la wax. ma def nii waaye père. tëjal ni barkat bi puubal fii te et puis jàkka ji dimbale nu rek bul puus si jàkka ji nag dimbale nu rek. sama xarit baa ngi nii waa kii kan la ni ma jigéen nii ngay jaay daal ma jigéen Adja ma Touré def sa jonga ma daal maa ngi nii jaay hygiène loolu de am na moom jëg buy jaay day wan ne jeeg day jaay xanaa day def sa toq marinière nii weeru koor la nu nekk ci baax waaw xëy waaye mburu mi yegg seegul ba tey bu dafa tàdde léegi laay woo sama ki may indil mburu nan ko boo yéexee ma waaxu boulangerie ndax sama client yi mi ngi ci biir mi ngi ci jaam waaw mi ngi ci kii yow ci confirmation xam nga fi mu dëkk jabar fi mu dëkk nga takk ca dëkk ca koñu ñoom nanu njaay wala dëkk wala dëkk boobu nag yaa ma gën a xam ke mënu wax lépp ku ko wax dee lu tax loolu waaye man xoolal njëkke ba ma ka may dama ko delloo ni ka man soxloo ma bu ma may benn ndëkke man daal ku dul kii aaw buuru këram baax gën riis ku dul moom bëgguma dëgg la waaw yàlla baax xale yi dañ doy waar de mën na jaxase ménage waaye yow doo nangu loolu yow kenn du la biskile yow waaw wuy ma dama am gan tey yow sama xarit bu baax moo ñëw seet si ma billaay macha allah sama xarit xol moo ñëw seet si ma ndeysaan dama bëgg nag nga lebal ma ñetti kuru mburu yow daal ma jigéen kon sa dialogue bi yëpp leb lay mujjee waxtaan bu neex beeg l'ambition man ma jigéen xam naa lépp tey nag du ma indi yow benn rappi ndax danga maa bett danga maa déçu ma jigéen ci maa déçu carrément ma jigéen man ngay kàmbal ma jigéen xam nga booy wax nañ ma lépp la nga fay dem di ndogu ji di ràcc di ko jox information sama famille di ko jox sama tur yaay di ko jox sama tur pap waaye man pare naa mystiquement yàgg na man guy gu mag gaa ngi nii pare naa mystiquement yaa ko jox sama tur yaay jox ko sama tur pap waaye sama booy yi tubaarkalla masàllaa man kon bi dama koo miine sëy bu rafet ñoom dañuy sos rek sosunu dama ne la sosunu chaque jour yaa ngi ci kër ñaareel ba toog yow la dafa may njëkk yi moom du gañ yow bala xale tey de moom bu la indil seen appartement yi benn yoon ñaari yoon ñu indil la problème njuumaloo sant mu ne la wele yow nag yaay njuumeli yow mi yaay njuumali nga ngay saf Aïda Dada noonu taxaw naa nag ni mel ni Aïda Dada fecc kat waaye fi doo fi jëlee dërëm doo ndogu doo lekk doo naan man xamoon naa dinaa la xaar bis du ñàkk wóor na yàlla yow di nga wax ba jan génn sa gémmiñ yow bee boo romb ma nii yow daal nii rek lan lay bàyyi nga romb ma nii yow romb ma nii boo soppeekoo rek ma soppeeku yow nga ne daal alkaati du bàyyi dóor saa yu nee jeexal gara nga génne waat benn bàcc waaye di nga fi fekk ku mat jël sama tur yaay sama tur papa di ko joxe di ma jaay mystiquement ndax alalu àdduna man kii dama ko xaare rek xool ko gi zone ak mel ni uul